ñu deñ di fàttali mbir mi insha allah xam nga lu tax mooy yowmal qiyaama képp koo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu doon def danga ko daan def ni mu ko daan defee noonu nga ko daan defee yow ak moom yenay bokk place yenay nekk allahu akbar kan ci ñun moo bëggul yowmal qiyaama nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ ci yàlla musal ci ñoo nga xam ne duñu gis yonent sa sant duñu nekk ak moom yàlla nañ yàlla boole ñii di nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amin ya rabbi lii nag mooy assurance mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu nekk nga nekk ak moom yow texe nga loolu nag pour ñu am ko mooy nu yonent bi jaamoo yàlla digal ñu ko nañu yem ci loolu gis nga bu àdduna bi yëpp defoon nekk groupe bi àdduna bi yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom def lii ne da ngeen def lii bàyyil àdduna bi yëpp ak ku mën a doon nga def lu yonent bi digle sallallahu alayhi wa sallam ndax foofu mooy yoonu aljannate loolu moo gën a wóor boroom xam-xam bu gën a mag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naam cheikh bu gën a mag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar jàngalekat bu gën a mag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ëpp xam-xam ku gën a mag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku gën a xam diine mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu ëpp yërmande mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar koo xam ne buñ ko toppee dem aljanna mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yàlla nee na moom mooy seen royuwaay kon yow bul ne diw wax na diw def na mais est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko wala defu ko man duma ko def ak ku ko mën a def lii nag ci julli la ñu bari dañuy julli def erreur bi ngir yàlla nañ ko bàyyi te yem ci lu yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam boo jullee ba sëlmal mooy comme ni ma koy faral dax nga def astaghfirullah ñetti yoon allahumma anta salaam wa minka salaam tabarakta ya dal jalali wal ikram nga def subhanallah ndànk-ndànk 33 fois ba mu jeex alhamdulillah 33 fois ba mu jeex allahu akbar 33 fois ba mu jeex nga wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir yàlla jéggal la say bàkkaar yu wees allahu akbar subhanallah bu dee suba ak timis nga jàng ayatul kursi yu benn yoon qul huwa allahu ahad ñetti yoon qul a'udhu rabbil falaq ñetti yoon qul a'udhu rabbin nas ñetti yoon suba ak timis bu dee tisbaar la tàkkusaan ak gée ayatul kursi yu benn yoon qul huwa allahu ahad benn yoon qul a'udhu rabbil falaq benn yoon qul a'udhu rabbin nas benn yoon bu nga ñaanu yonent bi jàngale sallallahu alayhi wasallam ñaanu sunna yu nga xam ne xadiis yu wër ñoo ko andi waaye lan lañu war a éviter nga xam ne tey ñu bari dañ koy def subhanallah nit ñi nag xamuñu des fois dañuy gis rek ay nit di def mooy bu ñu sëlmalee ba pare première erreur bi mooy sëlmal def nii asalaamaaleykum wa rahmatullah loxo bi lii erreur la bul ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko jàngalewu ko saxaaba yi defuñu ko Abu Bakr Omar Ousmane Ali Fatima saxaabiyaat yi du ko nitu aljanna yooyu kenn defu ko ci kon sa loxo bul def nii waaye booy sëlmal bàyyi ko nii nga tourné sëlmal asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa li mooy première erreur mooy def nii ñaareel erreur bi nga moytu ko bul ko def mooy nii asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum sànni bopp bi nii bul ko def yonent bi defu ko sallallahu alayhi wa sallam bul sànni bopp bi yow tourné rek droite nga tourné gauche kon ñaari erreur bi ci njëkk mooy def nii loxo yi nii li erreur la bul ko def ñaareel erreur mooy nii li erreur la ñetteelu erreur bi mooy boo sëlmalee ba pare defal li ma la wax sànq mooy ñaan yooyu waaye erreur bu ñu bari def mooy da ngay gis ñuy bind ay mbir ñii def nii lii baaxul yonent bi jàngalewu ko sallallahu alayhi wa sallam defu ko de yonent bi defu ko wallahi defu ko soo ko defee rek am nga problème bu rëy ci kanamu yàlla mooy bul bind ñii naan nii ñii teg seen loxo ñii jël baaraam bu ndaw bi gis nga bind ay mbir mu ngoog bind ay mbir ci yooyu ñii ne nii seen loxo tee fii am lu ñu wax gis nga ñii ne nii ñii ne nii ñu dugal fii ñii def nii ñii def ay signature ñii def ay ñii def ay mbir ñii def nii ñii jékki-jékki def nii ñii jékki-jékki def nii am ñu naan nii am ñoo xamante ne dañ def nii lii yëpp bul ko def boo ko defee def nga lu yonent bi deful sallallahu alayhi wa sallam te nag boo defee lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deful yowmal qiyaama suñ ne ana ñu toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee leen ni boobaa yow am nga risque kon nag nañu moytu yem ci lu ñu yonent bi yemloo ndax loolu mooy yoonu aljanna yàlla nañu yàlla yërëm dugal ñu aljanna dégguloo ñu diine allahumma amin ya rabbal alamin